waaw maa ngi leen di fay di leen ziar. tey ñu fekk la fii ci ëttu ki nga xam ne moom mooy Ibou Seyni. est-ce que mën nañu xam sa relation ak Ibou Seyni. waaw maa ngi leen di ziar waa yéen ba noppi di ziar ci bisu tey bi ñu nekk muy appel bi tey muy Cambérène suba Yoff incha allah rek nee naa la këru diine yëpp benn la li ñu liggéeyal yàlla ah te fii ay mag ñu baax ñoo fi tëdd ay mag ñu baax moo fi nekk moo tax suñu réew yàlla na fi yàlla def jàmm suñu réew jàmm rek moo fi am na xeli dal jàmm rek moo fi am fii nga ma fekk nag soo fekkee dooma a cam ndax Ibou Seyni tubaarkal nee naa ko laay Maxtaar laay Seydina laay Issa laay sama xarit la sama waay la sama soppe la di ma bëggee bëgg ma lool man tam ma bëgg ko lool tubaarkal la macha allah ba pare mu bëgg sama rakk ji Balla Gaye 2 bëgguñu sëñ Ibou Seyni amul fenn sens interdit soo demee ci Mouridi nga ne foofu la bokk nga dem ca Tidiane nga ne foofu la yor nga dem ci Ñaseen nga ne foofu la bokk nga ñëw ci ëttu maamam bii muy laay Maxtaar laay Seydina Issa laay tubaarkàlla macha allah moo tax ku nekk dina fi ñëw seet si ko ziar si ko man mënuma dugg Cambérène te ñëw ziar si wu ma sëñ Ibou Seyni laay sama xarit la sama soppe la ba pare bëgguñu te yàlla tax waaw am sama benn waay boo xam ni daf ñu gën a yokk sama cofeel ak moom muy Mafal Baye Fall bi tam nekk ci Amérique xaritam la lool su ñëwee wax dëgg yàlla day nekk foofu ba moo tax su ma ñëwee ba fii su ma ñëwul wax dëgg yàlla damay tooñ te nee naa la kër dina yëpp benn la foo dem muy Tidiane laay Xaadir Cenaba foo mënta dem foo fekkee Ibou Seyni nga ne foofu la bokk kon nag ñoo ngi koy ñaanal laay Maxtaar laay mu yàgg fi te wér ak ëttu maamam bi xalifa bi laayen bi yàlla na fi yàgg te képp kuy laayen rek di kilifa ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm li ñu yàgg ko def yàgg ko fekke appel bi te yàlla def jàmm ci réew mi ndax man dama fay bëri xarit dama fay bëri soppe xool damaa ñëw léegi rek ndeysaan moo ko ma teraanga yi ko Aziz Ndiaye yónnee teraanga yi ko Aziz Ndiaye ñëwee kooku tam ku jar a ñaanal la kuy Aziz Ndiaye Abdou Aziz Ndiaye ndax loolu mu def noonu man bi ma ñëwee sëñ bi wax ma ko sama xol dafa sedd guy dama cee kontaan xam ne Aziz su ko defee ñun ñëpp la ko defal te Aziz tamit amul fenn sens intérêt soo demee ca Murid ga dem Tidiane ga fa mu bokk ñëw fii ci Laayeen bi ca fépp la koy defee loolu nag ko dafa baax dañoo war a roy ci moom defkat yu baax ñi nga xam ne ñooy def leen ñuy def lu baax ndax lii dafa baax soo yoree yàlla dimbal la nga am lu mu la wërsëgalee këru diine yi xewle nga dem fa yóbbu fa ay tranga loolu dafa baax moo tax ñoo ngi koy ñaan lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko man daal damaa kontaan bu Ibou Seyni ma ñëwee mu ne ma Aziz tranga yi fi indi lépp te kooku Aziz su ko defee ñun ñëpp la ko defal ndax Ibou Seyni suñu xarit la ñoo ngi koy ñaanal laay Maxtaar laay mu yàgg fi tëwé tey daal suñu ñëwee fii ñëpp luñ fi ñëwoon dañ fee bëri soppe bëri fee xar ku ñu gisul rek xamal ni xat-xat bi la waaye dugg nañ biir Cambérène ziar te suba noonu lañu demee Yoff ndax Ibou Seyni Yoff daf ñu invité Yoff tamit dafa nekk sunu waay nekk sunu xarit dara. d'accord mu mel ni yow fépp foo dem da ngay représenté waa Guédiawaye. waaw représenté ki nga xam ne moom mooy Aziz Ali Ndiaye. waaw représenté Balla Gaye sa diggante Guédiawaye lan la au fond. waaw man Guédiawaye laa dëkk Guédiawaye laa am. mais dafa bëgg Guédiawaye. waaw c'est normal fa laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee Guédiawaye laa am ku ne fa nga dëkk looy ñaan yàlla mu avancé foo toll ñu naan dëkk ba ku nekk loolu ngay ñaan yàlla man Guédiawaye laa am su ma demoon États-Unis tey Guédiawaye laay représenté may dem France waxi noppi Italie fu ma mënta dem ci réew mi Guédiawaye laay représenté kon nag loolu sant yàlla la ba nga ràññee ma ci loolu soo ma ràññee woon feneen fu ma dëkkul cam di nga ma ragal de te ma dëkk biir Guédiawaye nga naan ma dama gis feneen ak feneen tey wax ci ma kon di nga ma ragal doo ma ragal waaw mi ngi noonu di ñaanal sama rakk ji nag saa kees ci bisu tey bi bisu sell bi di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy la 5 sama rak sama xarit Guédiawaye yàlla na fa yàlla def jàmm képp ku fa am combat yàlla na la yàlla may ndam ndax ñun amuñu leen lu Guédiawaye te say ji sama xel dal na de ba ma duggee Cambérène tubaarkàlla macha allah sëriñ si ñaanal nan ma de gars yi ñaanal nan ma am nga yaakaar ci Sa Thiès alhamdulilah bu baax a baax yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla na yàlla musal cat at làmmeñ bala 5 ak jàmm waaw Cambérène nga nekk nag na nga xam loolu dégg nga ci appel bi fa nga nekk mais balaa ma lay bàyyi li nga Cambérène nga nekk d'accord waaw waaw du ma ñëw ci loolu ñu waxal ci appel bi waaw d'accord incha allah li nga xam ne moom mooy appel bi ñu fekk si ñi nga xam ne ñoom ñooy waa njabootu Seydina Limamou Seydina Issa Laye Seydina Limamou en tout cas ñu ñëw fekk si ñi nga xam ne Maxtaar Laye ñëw fekk si njaboot bi nga xam ne njaboot gu diñ njaboot gu jàpp seen njàmbur waaw xam nga tey nee naa ko sëñ bi moo randaloo géej gi puus mu daal di dëkk tey ji soo fi ñëwee la paix ñëpp blanc xool ma lii lan la jàmm kon na fii jee Sénégal jàmm fi am jàmm rek la paix jàmm Sénégal jàmm fi am ne yéenante jàmm tey wax lu baax tey defante lu baax tey yéenante lu baax ndax àdduna amul solo lépp dafay jeex laay Maxtaar laay jërëjëf mais ma bàyyi la benn dernière question mooy fan yi passé gisoon nañ réew mi doon tàkk ci diggante takk der yeeg jeunesse population tey bi nga gisee loolu yow en tant que tey porteur de voix tey yan kaddu nga ci sànni waaw li ma ci kaddu yu ma ciy sànni mooy ñun réew mi ñoo ko bokk
jeunesse bi ñooy mag yi ëllëg alkaati yi ci jeunesse bi lan bokk ah njiit yi suñu kilifa la comprendre nga nan def lu jàmm tey wax jàmm te yéenante jàmm àdduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex Sénégal jàmm fii am ñu mag ñi baax a fii tëdd ay mag ñi baax a fi tëdd tey foo nekk nii Cambérène laay baxtaal laay Seydina nga dem Touba Serigne Touba nga dem Tiwaawoon ah Mame Alaaji Malick nga dem Cenaba Njaasaan ba Kaolack Ndangaan dëkku Baay Pire ah wax dëgg yàlla Sénégal jàmm moo fi am nan yéenante jàmm daal tey yéenante di def lu baax di wax lu baax ndax tey ji lu ma la yéene sama bopp laa ko yéene suñu bokkul fii bokk nañ fële kon nan yéenante jàmm waaye Sénégal yàlla na fi jàmm sax Sénégal yàlla na fi jàmm sama rakk bi Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na ko yàlla may ci barke bisu tey bii muy appel bi jërëjëf merci